waxtu bi ñuy wax nii ñoo ngi Thiès am na ku ñu porté plainte Thiès ci commissariat central bu Thiès Freedom Sénégal yàlla def ñu tijji benn association bu tudd ànd taxawu nonal mag ñi association boobu lenn moo ko tax a jóg mooy maanaam képp ka nga xamante ni da ngay xotti warma suñu kilifa diine yi muy suñu mag ñu baax ñi nekk Sénégal association boobu loolu moo ko tax a jóg yàlla saa borom def na ni nag ànd nañ seex ay suñuy kilifa maanaam lu si mel ni Mbacke si Ñas Fall laay ñun ñëpp ñoo ngi si biir ñu nekk njabootu sëñ gi ñu doon ay nit ya nga xamante ni tamit macha allah maanaam fu ñu leen soxlawaa rek dinañ bàyyi seen yite yëpp ñëw fekk si ñu donc bi loolu amee nag lenn moo ko tax a jóg mooy dañoo remarqué ni si réseaux sociaux yi dafa am ay nit yi nga xamante ni dañuy xotti war may kilifa yi maanaam am na ñu si bari dañuy woowee seen bopp lu si mel ni waa Axlu Sunna la ñuy dëppale seen bopp ñeneen ñi di dëppale seen bopp ni ñoom ay ibaadu lañ ñeneen ñi di dëppale seen bopp ni ñoom ay waxaabiya lañ mais lépp lu mu munti doon rek ñoom ay nit la ña nga xamante ni daal kaddu yi ñaaw la ñuy yëkki di ko jëme si suñu kilifa diine yi ma lim léeg-léeg dañuy wax lu si mel ni maam Borom Touba maam El Hadj Malick Cheikhul Tidiane Baye Niass Baye Laye ba benn waxtu ñu bako dem si njaboot bi léeg-léeg sax dañuy xool kii toog xalifa maanaam di yëkki ay kaddu yi ñaaw di ko jëmale si moom maanaam ay kaddu yi nga xamante ni daal maanaam si gàttal maanaam ab saaga si digg bi la ñuy jaar amaana léeg-léeg dinañu jaar si nday gi wala ñu jaar si leneen bi wala léeg-léeg sax dañuy jël lu si mel ni ay mbindum sëriñ di sosal maanaam kilifa yooyu si seen i biir bind maanaam loolu yëpp nag benn objectif rek lañ si am ñoom mooy lëntal bopp jullit yi wala maanaam xotti war may kilifa yi ñoom noonu lañ ko jàppee donc ay nit lañ ña nga xamante ni itam dañuy làqu maanaam ñoom boo demee TikTok da nga leen fay fekk YouTube da nga leen fay fekk mais du ñu yor maanaam ay compte vrai parfois li ngay gis léeg-léeg kenn rëccal caméra am tàkk ñu xàmmee ko bu ko defee di nga gis ni fii mu dëkk ay nit ñooy yëg ne diw mii xam naa ko diw mooy diw bu ko defee day obligé moment boobu nag xam na ni feeñ na day commencé di wane kanamam di continuer li muy def donc bu ñu demee ba gis ni lii jur na maanaam coono yu bari si yenn taalibe yi parce que ñu si bëree bëri bu ñu rombee live yooyu war a ñu toog déglu ko dinañ tuur xéwal ñeneen ñi seen xol dina jeex ñeneen ñi dinañ leen tëkku ak yeneen biñ gisee loolu nag ñu ne nag ñun jeunesse bi am nañ si part de responsabilité ñaar yi ñoo mun a am soit ñu tijji association jóg jàkkaarloo wax ñoom si wàllum yoon wala soit que ñun ñu fajal ko suñu bopp yàlla saa borom def ni Sénégal bi ñu nekk jàpp nañ ni dëkku yoon la kon donc fajal sa bopp dañ ko fiy tere bi ñu xamee loolu ñu daal di saisir li ñuy wax autorité yi def nañu lépp ba xam kenn ku nekk fa nga dëkk waxtu bi ñuy wax nii ñoo ngi Thiès am na ku ñu porté plainte Thiès ci commissariat central bu Thiès donc def naa ni wóolu bi ñu leen wóolu moo tax ñu jox leen dossier boobu te gëm naa ni ñoom dinañ def seen liggéey parce que wóolu leen moo tax ñu tëb cybercriminalité tëb ñëpp ñëw ba si ñoom jébbal leen preuve yi ñu am jébbal leen dossier yëpp jox leen ko kon donc xam nañ ne ñoom dinañ si def liggéey bu am solo beneen bi stop maanaam ils sont au nombre de actuellement 7 ya nga xamante ni déposé nañ leen plainte xam nañ fi ñu dëkk te 7 yooyu dañuy ñaan yoon bu fekkee daf si teg kenn loxo na approfondir dossier bi parce que am na ñeneen ñu ñuy àndal ñoom ñu nekk fii te ñun xamuñu leen maanaam si gàttal benn secte la benn lobby la ba nga xamante ni jëf ju ñaaw rek moo leen tax a jóg maanaam dañuy taf photo yi kilifa yi sax maanaam mënuma sax àgg si yenn yi di leen defal lu si mel ni ay boppu ay mala daal maanaam di ko def seen i kanam wala lu si mel ni ñu jël kilifa bu mag a mag a mag mënuma sax tudd tur maanaam daal di def li ñuy wax maquillé ko wala def ay mbir yu ñaaw daal ya nga xamante ni ñun Sénégal xamuñu loolu amaana ni que ni ñuy waxee nii sax xol la moo tax du ñu mun a àgg si yenn yi mais daal dañuy woo bépp sénégalais surtout dañuy ñaan déclaration président bi mujj xamal nañu ni Sénégal léegi képp ku fi nekkati si internet bi di saaga yoon dina la teg loxo nam ko waxee mooy kenn ku foog ni dañ laa jox permis laisser passer maanaam foo toog rek yow nga war a saaga di taf ay nit di saaga nee na loolu dina dakk ñun bëgg nañ loolu yoon tey surtout police parce que fi ñu déposé gum yëpp si police yi la police dañ leen di ñaan ñu def seen liggéey parce que lii metti nañu lool ki ñu porte plainte Thiès téyeguñu ko waaw def naa ni ñoom dinañu def seen liggéey tey lañ ko convoqué woon xamuñu nag nu ñu mujjee waaw def naa ni ñoo ngi koy entendre gëm naa ni police tam dina si def liggéeyam parce que wóolu leen moo tax ñu ñëw si ñoom jébbal leen waa commissariat central bu Thiès maanaam suñuy document donc dañuy ñaan la parce que am na la nga xamante ni ñun mun nañ ko fajal suñu bopp parce que benn nit nga dëkk si dëkk ba nga xamante ni dëkk bi yëpp suufiyanke lañ nga nekk si benn koñ yow sa jëmmu bopp ba sa waa koñ xàmmee la say xarit yi ngay àndal ñoom ñoo jug ñëw nañu diw mii ngeen di gis muy saaga sëriñ si mooy diw maanaam yow ngay dem si ñoom ba di joteex ñoom ñu bari ngay xeexaax ñoom si loolu maanaam amatoo xarit amatoo dara parce que lan Sénégal ñëpp ay suufiyanke lañ
maanaam boo xottee war may sëriñ bu fekkee ne da ngeen bokk ndayax baay sax yow nga xotti woon war may ka nga xamante ni yéen a bokk ndayax baay day dem bala rawatina nag xarit donc kon tey loolu dañuy lancer benn message solennel lu si mel ni askan bi lu si mel ni sénégalais yi précisément plus précisément dañ leen di ñaan maanaam na ñëpp ñëw ñu bokk xeex combat bi mu doon benn parce que quoi qu'on dise jàmm ji ñu am nii Sénégal bu nekkoon mag yi nii yi sos tarixa yi gëm naa ni lii duñ ko am kon donc loolu tey buñ demee ba àgg fii donc day doon la nga xamante ni dañ koy souligner dañ koy fàttaliku bu ñu fàtte maanaam suñuy origine bu ñu fàtte